وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته واقي فمو من يوحلده نباري خم ننكو غي لاك عتم دفع منياري أنام أنام قو خمني داي عندك تك خالص غا خمني غنيا أك بيرت دتي أم أك أنام قو خمني دو أم لون بوخي كنتين تك خالص غا خمني غنيا أك بيرت دتي أم borom xam xam yépp dëpp dafa xaram ndax carte rek moo xam lido la wala du lido moom dafa xaram bu fekkente nag àndut ak carte xaalis googu nga xam ne lido rek la ngir jeexal xol ak yooyu foofu borom xam-xam yi am nañ ci ñetti wax ñeeni ñu wax ne dagan na waaye baril gi daal moom la ñuy sib am ñu wax ne dañ koo sib ak lu mën di doon moo xam baril nga ko wala bariloo ko boobu mooy ñaareelu wax bi ñetteelu wax bi mooy ñi wax ne déedéet dafa xaraam dafa xaraam dagana amu ci sipumu ci waaye dafa araam ku ko def day am bàkkaar ñetteelu wax boobu nag mooy li gën a wér bu araamee itam moo xam ci lidoo façon bu mën di doon moo xam taabal la wala plate wala sax ci application yu bees yi ñuy faral di am ci téléphone bi bu xasee ba doon lido rek ak anam bu mën di doone day dugg ci xaraam gi ci li gën a wér fiñ ko sukkandiku mooy yonente bi salallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man laaiba bi narda chiiri fa ka annama sobaxa yadahu fi laxmi xinziiri wa dami képp koo xam ne fona fo moomu ñuy wax lido dafa mel ne ku cuube loxoom ci ndawalu mbaam xoox ak dereetam te xam nga ne cuub sa loxo ci ndawalu mbaam xoox ak dereetam sibuñ ko waaye dafa xaraam ginnaaw da koo nuróole ak luñ ak lu xaraam nag li muy tekk rek mooy dafa xaraam bu ko nuróole woon ak luñ sib lu ne mu ne ku ko taqal wala yooyu mën nees naa wax ne dañ koo sib waaye da koo nuróole ak lu xaraam kon da ci lenn rek lañ mën a jàpp mooy dafa xaraam te bi mu koy wax ne dafa xaraam xajjalewu ci bu ànde carte ak bu ànd carte bu xasee ba doon lido rek la wax waaw ba tey am na ci beneen xadis itam boo xamee ne Abu Dawuda moo ko nettali mu waxaat ci ne man laaiba bi nardi faqad asallaahu wa rasulahu képp koo xam ne foo na foo moomu ñuy wax lido na xam ne mooy na yàlla mooy na ab yonantam kon yaakaar naa sikki sàkk amu ci ci ne dafa xaram na ko nit ñi moytu rawatina ci weeru koor wu tedd wu sell wii bu mat a gën a moytu la bu mat a gën a bàyyi xel la kenn ku ci nekk war nga koo moytu te moytuloo ko sa njaboot waaw foo fekkee koo yilif wala koo xam ne am nga sa njan si moom mu koy def bu dee téléphone la boo mën a sip boo sip sipil ma application ba nga def ko bu dee palaat la wala taabal ji boo ko mënee toj wala nga damm ko wala nga yàq ko nga def ko waaw ndax bokk na si yi seytaane di bàyyi ginnaaw buñ koy jéng yoo xam ne ci la yàqe lu baree bëri lu mu bëggoon a yàq xamna suñu woon defal tawfiq defal ñu nimbal defal ñu sutura di jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon bi baraka ci cheikh al xadim radiallahu taala anhu.